tudé amna ben quartier bo xamné méré nañ lool njit réew mi di président Macky Sall ndax defu fa dara ba mu falo ba légui ni fi ci Touba sam la bu xotal mu baraka buñu sukkandiko ci responsable politique APR bi di lo sam mom nak néna dal amut ben bilan bo xamné dina ko tek ci askanu sam nam sax Macky Sall lay jappalé dafa am ben message bu mo bëgg jallalé muy Touba sam bu xotal mu baraka ndax fanuwel kata djuroom ñent di village bi batay mënu ñëw ak tali da dina xamna sam nekul sancha bu re sam seigne bari xoro djel sam seigne bletif mamour diara ko sancion sam ko yeneen ni serigne sall yi moko nat 1996 kon nekul sancha te gis na ñi ngi teli fu bari ko Touba ñi ngi teli fo xam sa kenn deku baye 39 quartier muy village te wa sam dañu son man biñu bëgg magal bindina ben bam rando bu yebuko sous-préfet jëbël naw ko mu defal ma defal ñu lancer message na président Macky Sall na xamna sam sa fañu franna fa bokk na ci dugu ñëk jappalé biñ koy jappalé 2009 ci dékkal ngor ba légui ni amul benn xéer wu tek sam du ap téli du ap poste santé du dara ñun nak liñu bëgg moy ap téli manam yeen sam amul len poste de santé amul len tali amul len assainissement dédé poste santé ba fa nek Serigne Sall moko sa jàt moko défon da sa sa dafa war am centre de santé ndax 39 kat yakarna warna dépasser di am poste santé dafa war am centre de santé bu mak la war hôpital waye liñ ñor dal moy aw yoon ap téli lañ bëgg kuñ ko dimbali défal ñu ndax ay burul dara sax ay sénégalais lañ ci dëgg bi leen dëkk wa mais sam Touba ñepp xam nañ ne bu tawé tamit dem fa day jafé yow sam bu tawé bo fayé taxi 20 minutes du fa ñëw ndax ay xur la ay dégg la yow bo tawé bu gëni nga am malade pour gënné ko indi ko hôpital du Jémour da ngay am sé problème da sam suñu mais lolu il faut assainissement kon fallu waaw waaw war na am assainissement même war na am poste police da war na am sécurité sam da ngay dégg ay mort da fa dégg ay crime def dégg lu né man bindina ben mémorandum la wax wax fa suñu jëf jëf lém bu yubal ko sous-préfet responsable politique APR bi dem sax bay interpeller Serigne Bassirou Abdou Khadre njit rew mi di Macky Sall wa Ajeroute ak Abdou Lahadka dem bay sampu lacc ne nak tali ñan ñokoy sédélé signé ndax bu ëllëgé ñu xam kan lañuy waxal ma ngi wax ci mbir mané dama bëgg liñ bëgg na xam moy tali ñu Touba wa Ajeroute ñokoy sédélé wala Abdou Lahadka maire bi mo koy sédélé wala Cheikh Bass porte-parole bi mo koy sédélé ndax yaakaar na Cheikh Bass xam na sax faras ndox ba fa nek serigne bobu sa be mo ko mali serigne cheikh aliou mo fi indi ci bir discoursum 2013 magal touba cheikh bass neena fa melna sa war nam tali kon xamna sa legui na liñu bëgg xam moy tali yi état bi diwul touba lutax sa mënu ci am batay te gis na ñu tali fo xamna bo demé kenn dug fa ta sa 39 quartier la te carte bi ki nek composé ko lu tollu 2000 bundu ka legui na président Macky Sall lañuy lancer message bi diko wax ak mom sam bu fekkante na mënu ñu am tali man bo sagal bu gaja sam waye do wa mais yeen dim fallu dañ len di tumal ne wa sam daño contre man non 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 man ma jëk duggal APR sam 2009 Moustapha Sirro ñu sama kër ma café kër bi ma ko defale ak café mitine bam dem chef de village bi dafa ñew sal jang mu jox ma plan dinam da ngay gën kër gi da nga bind ci sa bundu kër lo APR ak Cheikhou Khadim da ngay far man ko duma ko far bo demé kër nangam dafa bind PDF légui lutax Moustapha gagné nak non xam nga Moustapha gagné sam bañu ñu Macky Sall bokku lañu ko ñëk soutenir jappalé ko ba mi créer parti way bu fekkon dana digënté 2012 ak légui tek nañ fa ab tali wala tek ab tali day fekk man lo sam mu fay politique Macky Sall ma am bilan mo tek loxol sam ndax duma bëgg Macky Sall tim ta Macky Sall defu lu leen lañu gëna bëgg moy aw yoon wax dëgg Yalla tim dina am ñuko wotal do way pour mu am fa am majorité du yoon wa légui lo sam 2012 ba légui est ce que amna lo Macky Sall def sam non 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 def fa dara wax jaan defa dara ndax faras ndox ba fa nek serigne bobu sa beam ab entrepreneur la wala sax am na affaire mo nako may waye du ap poste santé du ap teri du dara lo xat Macky Sall def nek wax di yalla ndax tam sam la dekk mo d'accord la yow xal na la def na fa nangam tam moy ay loxam du beug buma gene tim dana do am na fekk la kon japp nga ne wa sam duñ votel Macky comme defa Macky Sall de wa sam de man nga wotel de man nga bañ wotel man nga wotel modi ci bini indigeul ila toba bi ila mo xol xol am na rue secondaire yo xamne dana dugg Touba est ce que rue secondaire yo nonu sam bokk na ci est ce que tim gaay tim duñ ko détourner ta tim dëkk bi tim loolu mooy problème bi ndax man sax fekk naa ay yoon ñu natt ko ba peinture na filé tali bi jaar waaye da ngay xëy rek ñu ne la bàyyi nañ nga dem feneen ki fekk foofu tali fekk koo xam ne kenn dëkk fa léegi nag président Macky Sall la ñuy waxal direct nañu dimbali ngir yàlla ak ministère bi ko yor muy Ablaye Daoud Diallo mu dimbali ñu waa sam bu xatal mu baraka ñu tëjal leen ko moo fekkaa sam nag sam kër gol nag tuuneen marché ba bees sama suñu baax xoro je sama suñu objectif ba Touba fan ba mag dina touré fofu mo suñu capital marché bo xamne gamo bo frayer fen nak lepp day jeex te beus ki ak dara marché bes ginaaw marché Touba mo upp tu Touba marché bo xamne wala économiquement limi dugal ni ngi ni amuñu tata pourquoi moy dañu mu teul Abdoulaye ka mi maire Touba ba légui mu seut ak tankam sam pour li jindi wa sam seen ay jafé jafé waxna ko ci radio waxna ko fele bindina ko ko
Cheikh Abdou Khader neena la magum 2013 wax na ci bëndu script la sam dafa ram ak yoon mom it dañ ko bo wax ji nañu dimbali ci mom mi xana moy doxal señ bi moy bëtam mu dimbali ñu te ñew tuba bu bo ci sam ndax sam kat bu ñu dara sax ñu xol mamour jaar mi xam na mak señ tuba ñu bokon day ak baye am tiñum la moko sacc muy sam señ baye xara ji muy sam señ bëtt ak sam señ lay jaxate ak sam ñi xam na señ saliw moko natt joxor pakk yi muy boxatal mu baraka ñepp baye señ day ak señ baye muy wa ko jorom ñambur ñu sacc fa te sam neena la postam bi ba fa nek amul ambiance te war na am ambiance tay poste am da wala ñu bëgg ñu moderniser ko def ko centre de santé indi ñu poste police ndax sam kat dëkk bi ndax na ba xam na sam amono témer bureau ak fukañet ginaaw bi lañ ko wañu baye fa 22 bureau sam bañ ñu Macky Sall waye dañu guñu seen bop ci état légui nak li bëgg nga xam moy Macky Sall président bi wa affaire ñi ñoo seen le teli wala Cheikh Abdou Khader moo seen le teli wala Abdoulaye ka moo seen le teli wala sous-préfet jërëjëf buñ xamé kan moko seen rek buñu waxati koku lañuy adresser directement ñu dal lay ñaan nañu dimbali ngir yalla ak jimu xam xade ñu wax sam bala ndax magal tuba juri jëm ci bir naat bi lay nek ta bu ci nek sam am oyo da nga gis ko xamni do may kenn ndax do mëna fay tax 20000 francs pour ñu sam set di set kenn nañu dimbali ngir yalla jimu señ tuba ñu may ñu ap teli li dal señ Abdou Khader jiri mo sur ay jafa jafé jërëjëf jamono ji nak sam bu xatal mubarak ñongi dundu ay jafé jafé yu metté metti té so muytu wulé nak Macky Sall dina fa ñakkat ci anam bo xamné dina jéggé dayo